ñaari waxtu dal leen ak jamm ci xibaare ci Wolf TV gannaaw bañu leen nuyo ba nopi tay ci aljuma ji ñaari fan ci wéru janvier atum ñaari junni ak fukk ak ñent lu jëm ci gamu gi ci Medina Bay tambali na am jafé jafé ci walu ndox joru ñu denk wal hydraulique ne def kam talay cartonam ba safara jafé jafé yoyé ci dar dar dem Kaolack ci jamono ji jafé na fi ci Dakaru pass yaang ci digënté ñent témèr ak juroom ñen fukk japp juroom ben témèr ñu fekk ci garage clandestin ñu ngay may jafé jafé bu xanté ye ngir dem nak ci Kaolack amale fa gamu sang sang yi tay ji ci aljuma ji ci walu tiwawon bañi tej burdu ba mbolo mu tak ñoko fekke won guddik alhamis japp aljuma ni lañu fa waxtane ñu koy rafetlu te ñu nga ci waccaya suba ci gamu gi den ci joko ak amadou limbay sin salum lañuy delu wat wax ci mbayum gerte gi ñi di bayket yi ni tambale nañu lott ndax ñu ngay wanter sen gerte ci ñaar fuk ak juroom ben japp fanwer ak ñet liko waral jamono ji dara nekatul sen pof te liñu waxon ci campagne bi ñaar fukki fan ak juroom ñent ci wër décembre bi lay tambali ba tay gisaguñu ko waxtu ñu waxe jorun di ñu denk walu mbay mi waye nak njitu rew mi lañuy waxal mu jël ci ay matu way ba lañu gëna lott ñom baykat yi ponk bi mu jiji xibaar yi moy li yene kay xey Abdoulaye Bob lañ ci andal ci kanam tuti ñu faram faccé ko ci Wolf TV lexu jamono faccem xibaar dañu koy tambalé ci waccayu gamu gi ñi di ay talibé fassiyene nak dem gamu ji ci Medina Bay tambalé nañu am jafé jafé ci walu dem bék dëkk bi ci Kaolack jamono ji ngir nga dem fa ñenti témèr ak ñen fukk japp juroom ben témèr lañu yok passi bu mu jéggi dayo ñu ko koy ñaalu nak ñom client yi ni li sa su né nguur gi war na ci jël ay matu way bu ñu amé ay bis yu melni yok té gi jéggi dayo mam antandour andona ak mami kanté ci reportage mbolo mi di buxante ñom liñu bëgg ben la jënd ticket ngir outali Kaolack ñu fekk lañ ci garage clandestin bu castor talibé yi fasiyene gamuji ñom nak ñaawlu nañ bu baaxa baax yok bi nga xamantene nemeku nañ ko ci pass mi chaque fois pass bi dañ ko doon def 2200 mais actuellement dañu xol sa ay événement amé ñom dañ ci jëm profito pour yok pass bi ay 3000 wala di ci tek lenen normalement yoon mayu len ñi def 3000 ndax gasoil dafa wañéku dañu wara def 2200 comme niñ ko defon daw moy deug te moy yoon te pour nga am ticket sa problème la mais ken xamul parce que pa bi jaay bi bitay xawma mom nangul sax jaay biye parce que ku ñew ñaari nit ñetti nit groupe mo mom du jaay après day denc biye te nit ñi dañoo bëgga dem soxna si jënd ticket ba nopi ba tok ci ñaarelu bus bi nga xamantene moy waja dem mom japp na ne garage ba amul ben organisation ndaxte mom xam leene ni amna sax ñu jënd ticket ba paré duñu am place dañu won def tamit ku jënd ticket ñu def place bi nga wara tok xam nga ci yow bañ amé li tamit day indi erreur parce que amna ñu tok ño xamné daguñu bé amna ñu dagu bé tamit ño xamné amuñ place li soxla ci wax nak après responsable garage ba dal dina kay wéddi ba mu sét wécc non lu amul non si non bar nombre de place nombre de bé vendu lu amul ba légui ci kaddom xam leen ne yokoute passe bi liko waral modi ay frais yo xamantene chauffeur si ba kérok ñuy ag Kaolack 90000 francs gasoil lañu lak jox man da gas dal 15000 francs jaay autre APS joxa 3000 buñu gëné lu mu déna juroom ñap mi 5000 francs comment té bo joggé ko lu ñu doyep def avis ngay ñoy mo tax ñok passé ay waxtu rek dess ci gamu bi tax nak passe ba lay yobbu Kaolack bo démé ci garage clandestin bu castor dañu ko yok mu joggi ci ñenti témèr rek ñent fuku dal di egg ci juroom ben témèr ci suñu copar tax nak jamono juñ toll ni ñu fa wutalé dal di bëgg gamu ji ci Medina Bay ñu ngi koy ñaawlu bu baaxa baax japp nañ né itam nak tam nañ ko ndax sa bu événement jupsé lu ni mel lañuy néméku mam antandour dañuy joggé garage castor ngir dem Medina Bay dem nak ca Kaolack ca bopam Medina Bay tambalé am ay jafé jafé ci walu ndox jorun juñu denk walu ndox mi di hydraulique ni na def kam talay cartonam safara jafé jafé yoy ci dar dar dañ ci tewlu wat Modou Mbaye ci yenen xibar ak Mamadou Matar Sar ñu dess Kaolack ñi nak ñoo dëkk ci li nga xamni mo nekké ci diwanu Sin Saloum ñu bari di ay talubé bay ñew fassiyene fekk ci bis bobé bañuy wacc ak seeni auto ak seeni bagage gor gui sama jaay ak suñu natango Saliou Bey fekk won nañu ko ñu tewlu len Saliou Bey
ay talibé cheikh al islam el hadji ibrahima dias jogé ci fukku ak djom ñent il yu wuté tersi ci poru kaolak ñom nak lu len indi modi magal ci besu juddou yenen bi ci wetu seni serigne at bu nek ñaar fukki gal ak ñett mën na ñew so gisé itam gal yu bari wuñ dañ jël gal yo xamné 200 personnes mën na ci nek suñ ko xajoon mën na nek ñent gal motax gal yu re yoyu mën na ñew yobu 200 personnes motax gal yi nek ren 13 talibé yoyu nak bolo ci ben daïra ñom nak jël nañu lu tolok fukki gal ak ñett so bu ci geej gi lu tolok ay waxtu ngir rek ñew ci kaolak nam yon bi jafena lol wante ñew medina bay magal si besu juddou yonent bi jaral na len lu upp lolou yon bi mom c'était hawna jafé toudi mais avec l'ambiance mom vraiment tane na won quoi parce que ñun tay bayes mo tax ñu ñew fi kaolak parce que bayes lañu gëm quoi lo mo tax ñu ñew kaolak waaw dañu ko disé gaay ñoo ko disé ñu nekul élève ñoo ko disé 2000 ay élève yu ko disé 1000 francs quoi ben ñu def nono ñew quoi ay waxtu yu ñu def ci geej gi monté dé talibé yi bay ñass yoyu xalaatu ñu sax lu jëm ci gilet de sauvetage wala yenen jumtu way yi nga xamanteni mën na len ar ci geej gi nit ku nek fi nga juddo dang koy wolu ñun ay ñoomin ka lañ presque ay jeun lañ rek dañ wolu geej gi be geej gi sa mom lañ gëna wolu ne te terre bi ñoomin ka sa soko joxe zile sax mom daf koy tek fele ndax dafa wolu ne mom mën na fey rek te lolu itam liñ koy firé moy mbekté bi ñi andal moy maulana cheikh al islam ala ibrahima niass bi nga xamne mo wax ne wa amini wa amani bay yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mom moy tata mom moy kolote ñun tam bay mom moy suñ tata mom moy suñ kolote fuñ jëm rek dañ and ak mom rek xamne dañ yegg ci jamm talibé bay niass yi nga xamanteni nak ñoo dëkke fofu la ci île du saloum ñu ngi amal lolu dalé atum 1956 ba légui ni lolu nak ñu ne ñom dinañ wéy diko amal rek ngil dundal ciosan wante itam wone rek seni ciofel ci seni serigne cheikh ibrahim niass gorgui samba ndjay bokkon ci ñu doon tertu talibé yi bay yoy doon ñew ci gamma gi ak li nga xamni moy port bu kaolack bañu wacc ak sénégal lopp fukki dekk ak juroom bokké ci ilissine salum yi ño fa dajalo won nañ ci indi wat yenen léral ñu dess ba tay ci walu gamma wutali tiwa won demb ci tecteur bourgui gi guddik alhamis japp aljuma mbolo mu takku téwé ko lañu fa waxtane ci walu diiné ñu rafetlu ko mu dess nak waccayu gamma gi suba ci di ji amadou li mbay dinañ ko ci tewlu wat ci yenen xibar niki demb li ji ay jafé jafé ñu némé ko ko ci sky ben dekk ñaari gar ki di idrissa sek don rek dem momi ci tiwa won niñ mu koy défé at mu jot kenn nak ci kañu don xaar mu dalal ko mujju ko tertu muy serigne abdou azisi al amin kenn ci doomu serigne abdou serigne mansour si di aptawa moko dalal ak kon ku ñuy wax serigne maoudou malik si reportage ramatou lay sa lañ ci tewlu ba midi jotté ba tégal ay fimili danaka ci la délégation conseil départemental ci njitalu président bi Idrissa Seck dal di egg ci tiwawon dekk gu sel gi fofu le nak Idrissa Seck mom ki li nga xamanteni moy Seigne Cheikh Tidiane Sy di taw ci Serigne Mansour Sy dalal nako mu dal di jall ci kër Seigne Mbaye Sy Mansour waye fofu le nak ki le di Serigne Moustapha Sy dom ci Serigne Mbaye Sy Mansour mom mo genn di xamle rek way juram de yaramam dafa neexul ba tax mu dalal len mom ci bopam gannaaw si ci lañ egg ci kër Serigne Maodo Malik fi di taw ci Serigne Abdoulaziz si Dabar fofu le nak kilifa diine gi waxtaan na ak ñom 2009 ci grande mosquée bu Dakar mu ne ko Hadji Idriss rew mang na laq rew mi ming na laq te sori te jégé rew mu ñuy wax Sénégal suñ ko bëggee tabax dafa mel na de sa loxo bu ca bokkee dana yewenal lu bari bokk na ci nag doole bi ko yàlla may du xuloo du tiisante lu wax bari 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 Hadji Idrissa du tontu
waye ñu sétlu ni ki le nak nekkon fi maire Thiès mom Serigne Abdoulaziz Sy Al Amine dalaluko Idrissa Seck di xamal ni dafa am ngant waaw dafa disponible lool motax danaka lu tollu ci ñaari fan rek mo dess ngir rek ñu sargal ba su juddu yonenti yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci waawan tambalina fe ci nit ba tax délégation bi ñom dañoo daldi xal sen yoon daldi egg ben dekk ñaari gaar Ramatoulaye Sarr Thiès Radio Télévision Al Fadjri Ramatoulaye Sarr fi ci tengé jitt njabotu khadr amalon fa sen burdu teccelé waxtane nañ fa ay ponku yu bari lu jëm ci fièvre ebola ñu def ay ñaan diglé ko ngir nak mu joggé ba jeex tak ci réew afrique lu tollu ci juroom ñaar témèr ak juroom ñet fuk ak ñaar ci bismillahi rahmani rahim waye témèr ak fanwer salatu alal nabi mom le sherif ay dara diglé mom may kilifa diné ga ak nazib sanya ci léra للمؤمن بها ام الحمد لله رب العالمين والو فيبر بي nga xamni mi ngi ci sou region bi ñu tudd ko ebola ni silahul mu'mini du'a julit ñi seen gannaay moy ñaan ak sarax kon ne afrique yeb di defar sarax yu am solo di def ay ñaan yu am solo surtout ci bismillahir rahmanir rahim ak salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam 787 بسم الله الرحمن الرحيم أك سلام قولا من رب الرحيم 787 صلاة على النبي 132 لي فنكم انتسخ البلاء بمونة دون دفع ونقنا كنو نيان دينجي بوليتيك بي بوبيلاسيون بي نيو واني وخية نيو واني وخية سرتو وخبو يكتي سديتو كومو دون walla indi digante ci digante kumu doon nañu wañi wax yi te yok jef ji lolu mo am solo te wax ji bala ñu koy wax nañu set ndax duppuna ak li yalla bëgg ak yenente bi gën ci askan yi magum aade ak magum diine tek ci senegal ba senegal raw ñu bari ife diine yi dañu wara fatli jami yalla yi lu bax waye bu dey ñom ñoo deugër bop ñoo def leneen yalla amna leneen organe yo xamni ñom ñoo digali ak ñom lu ni mel sunu mbokk sunu xarit sidi lamine ñass be war bi muy bay ci walu communication ci afrique ci adina si war bo ragne ko la ndax dafa boole diina boole jamana ñu delu wat kaolak wax nak ci walu mbayum gerte gi ñi di baykat ya tambale nañu lotu ni seni poste dara nekatu ca ba sen gerte ñu koy wanter ci luma ya ñaar fuk ak juroom ben japp fanwer ak ñet liko waral campagne gerte geek ñënd me ñay mi ñaar fuk fan ak juroom ñent ci wër décembre biñu wessu lañu ko jappon bo batay gisunu dara waxatu ñu nenañu waxi jeeruñu ñu denk walu mbay mi jamono ji ñi turemi lañuy xaar mu jël ay matuway ci nu mu gëna gaawé ba lañu gëna lotu kenn ci baykat lañuy tewlu tam sir keba soxna ak mamadou matar sar mi musiqlo laj tontu ministère bu yaqé mbay mi ni bi musuma ko gis li ci jitu moy ñi ci suma gannaaw ni de juroom benn kenn ku ne syndicat la yoré comme man ministère bi du ci wax ak kenn ay mu ngi yoré ay copsoram yu ne fi yo xamné kayitu sugar xamuñ ko ci mbay ñoo ñokoy renseigner ñoo lay waxat fim na nak li ñu taxat jog tay ji nga xamné mo gëna yëkëti suñ xol yi moy gerté janduñ ko lewen neuf lañ japp janduñ ben dom dem ci télévision yi RTS de enregistrer guéné ay xaliss né ñu ngi jënd gerté de théâtre yoy mom ci lañ doyal ñun baykat yi Sénégal janduñ gerté wajuñ ko jënd daw jéng ni lañ def daw ni lañ def ñun fogo nañ né ndax Abdoulaye Wade bu fi joggé li jog fi ñun ñom ño taxawon contre li 24 candidats yi bëggoon réew mi kenn ku ne ñu le mbay mi ni mo doxé baxun ñu d'accord ci ak ñom Macky Sall changé wu ci virgule li dafa metti théâtre bi nak ci lañ doyal mom munuñ ci dara nak waye luñ ci def dañ dik wediko mu ngi ci hall bi fan wér ak ñett buñ dikon bo demon di ngaray tay ma sarse la fukki camion fan wér ak ñett ci lañu jaay gette gi bëm jeex lool be kañ ñun dañu gis ne gette gi wala baykat yi depuis 1960 ba légui heure bu nek ñu ngi leen di fitnal leen def ay jam te man munuma xam wala munuma deg fonctionnaire yi nek ci Sénégal ma passé une 6 millions ma passé une 6000 fonctionnaires baykat yi wara ma 10 millions yo xamni yi yo xamni 10 millions yo xamni dañuy liggéey duñ leen faalé duñ leen topato ta mom dafa bëggoon ni ñi liggéey mu neena ni ñi liggéey ñun di liggéey ba paré mu taxaw di yaq suñ liggéey te ñun suñ yaakaar dafa tass ci Macky Sall tass ci ministre bi nga xamni bi mo yor lolu recevoir non nañu ci CBET mais la waxon yeb dara neeku ci dara taxawu ci kon état bi état opérateur la
kuy dimbalé opérateur way dimbalé wut baykat yi jappalé wut baykat yi dañuy delluwat tiwa won ci tecce burdu gi guddig alxamis japp aljuma mbolo mu takku ay talibé téwé ko ni lañu fa dégg fassé nañu ko jëfé ndax dina dong moko taxa jog amadou li mbay mo ci delu ci wat maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khayrul khalqi kullihim fukelu fanu burdu bi yemo ak tektal gi amal nañu ko fi ci tiwawana fo sanni mbatu mu tag askan yi baye ko fune ñew ci dekk village malik sibi ngir tewé bi nga xew xew ya man atta bi khila sidfaitin duraran talibé yu bari ñu tewé guddi gi nak japp né guddi gi bari nga ay ndeneel lool wa dama ñewon ci teju bur sama xol seddu na buy lu mu gëna neex moy avant ouverture bi américain ñeu ay imam américain jogé amérique ñeu vraiment akhrane bi machallah ñun ñi vraiment content ñu tom ñi ñeu ñu machallah alhamdoulillah rabbil alamin yalla yalla may gudd fan ak wër vraiment ci dañ ñepp content machallah content nañ bu baax vraiment ñoy ñaan yalla yalla def jamm ci sénégal monde entier la fo tourner fi mom monde fi nek nekul sénégal rek monde mo fi nek te tay ji bes la bo xamni vraiment exemple ci bes yi gamu yob dal na reey waye bi tay ji def na ni ben la dañu ñaan yalla rek ñukoy téwé ay déwon yu bari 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 ci di ñaanal nak Seydou Abdou Aziz Sial Amnine parce que vraiment téyé na bu baax tarixa bi talibé tidiane yi ñëwona téwé ci tektalu burdu bi nak né japp nañu bu baax ndénkané yi bayé ko ci ki yoré kaddu njabotu El Hadj Malick Sy tay Seydou Abdou yalla def na malgré fi mu dol ci ay at yalla jox ko forme bo xamanteni fatalé nañu lu bari ci lan mo wara doon jikko julit si niko yonnati bi sallallahu alayhi wasallam jangale jikko julit si niko cheikh ahmed tidiane serigne jangale waye surtout jikko julit si nga xamanteni ni El Hadj Malick Sy jangale nañu ko dimbal ak ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tiwawane edition 2015 amadou limbay El Hadj Malick Diop ngir wal fajri Amadou Limbay dañuy waxat ci mbiru mbay mi waye ñi yëngu ci walu ciép nekké ci diwanu Matam am nak ay jumtukaay yu xara ñu fa wara indi ci mbay mi bokku na ci ñaari moissonneuse batteuse ak fukk ak benn ci ay tracteur ñom baykat yi nak am nañ ci titangé ni dañ cey laacc ci ay copar ginaaw bu ci nguur gi dugalé xaas ba nopi cher na ci ñom tek ci ndax ñaya yo machine yoyé danañ ci jot dañ ci téwlu wat Souleymane Thioy mi ngi leen dektal ci Wolf FM 99.0 accident bu am ci dodel fofu nak ben auto mo don daw rek ba dadi kep dajé ak moto ben doom adama fatu ci lu mat ay doom adama yi takkot am ci ay gañu gañ ñi ci jotto sonu nak yobbu nañ leen ci l'hôpital bu ñum ki ci fatu amadou ci lebu yo toll ci fanwéri at ak ñaar faaso gossas fofa ap lak gu metti mo fa am mu nekk ci département bu coupentoun ci diwanu tambakunda mo ne niki barki dem rek benen lak ba amon ci jagle sin la ay doom adama am fa jafé jafé bi ci mujj lire bu tollu ci ñenti wër mo faatu digënté Fass Gossas ak Coupentoun tollu ci 10 km ak ñent ba tay ji xamaguñu nak lan mo taal seenu dëkk téwlu nañ ci Alassane Diallo ci Wolf FM ñu wutali Louga gox bu ñi wax Koki soxna ya fa nekk seen mutuel mom lañu nango ja kañu ko denko di adja Coumba Ndiaye mom nak japp na ni mbir mi walu politique mo ci lalu ndax bañu wesso li di watay batay ci parti APR ñu nga koy xex nenañ ko ndombal tank lo am danañ ko nang ba mu jeex ay natangom yemu joxagn baram tuma weddi nañu ko dañ ko jital te topatul sen waw ñu jël lañu ko joxon Achil Nia ci lera social et environnemental folle non ko ci bop mutuel d'épargne et de crédit bu Koki ci kanamu kilifa yi nga xamne ñu ngank département bu Louga kiko wut nak moy takko fall Adja Coumba Ndiaye nak di ñaawlu anam yi nga xamne mom lañ convoquer assemblée générale bobu nga xamne moko folle parce que mom dafa japp ne article 33 à 44 prévoir lolu assemblée générale extraordinaire article 43 à 44 leral nako nañi convocation yi ku wara convoquer ak lan moy waral ki assemblée générale extraordinaire lan mo koy watal budé détournement budé dama sacc sen xaliss wax len ko budé dama bolé ka liggéey bi wax len ko
Louga Achille Niang, Radio Télévision Walfadjiri. Achille Niang, Dakar, lañuy déllu ci gannaaw nak discours biñ jutré mi Macky Sall def ci ndextal atmi jangat bi kenn ku ci né ak nang ko gissé ñi Ramatoulaye Ba jotta tassel biñu ko rafetlo dal na sen xel amna nak ay ndaw ñi dégguñu ci seen mbir muy ñakum xey mi ñu tok di xaar ba tay gissaguñu dara baykat yeet ñu bari ci ñom ni ñaari at danaka seen nawet amul dara te kenn toralé wu len ci bobu le discours Ramatoulaye Ba ci léral baykat bi jogen dande nek ab village bu nek ci région de Louga mom degluna discours président Macky Sall limuy nakarlu nak moy li njitu rew mi waxul ben yon ci jafé jafé ya baykat yi bim defé discours bi tudul ci affaireu mbay mi dara ta all bi région yi amna ci village yo xamanteni mus depuis 200 ans yep amuñu nawet amuñu luñu lek amuñu luñu nan ci rew mi lu new ci biscuit ci bitse rew mi ci lañu kon war nañu am ñu gis seen bop lu ci rew mi ñu xamni ñu bu jafé discoursam mu xamal ni all village yi vraiment amna ci ñoo xéne amuñu nawet ñu koy dégëndem mi xamna ni nawet bi amñu tecc ci réew mi lañu bok ñaneen ñu japp né dañu leena faté moy ndaw ñi xalé bu jigen bi mi ngi xam le né mu ngi doon xaar Macky Sall mi ngi doon xaar ki di Macky Sall mu wax ci liggéey yu ndaw yi waxu affaire jeune yi ndax jeune yi c'est ce qui font ñom ñoo nek avenir suba ñu créer ñu def ay emploi entreprise ñu nga xamné ñu former les jeunes ñu baña dem ci délinquance ci benen wall gi nak am ci askan wi ño xamantene nak ñu ngi rafetlu bu baaxa baax cadeau yu président Macky Sall yëkëti discours bi mom dal na xel ndax nit ki mo dal xel d'abord ni ma gisé mu waxé man da dal na sama xel discours lu bo xamné gatt na waye teunk na lu bari ndax man lu won gudd parce que presque discours de programme politique bi premier ministre daf mom la defal synthèse ndax mënuko wona reprendre chapitre par chapitre mais li ci am solo moy vision le gëna fessel
li nga xamni mom la wara def deful won bilan da don def projection vers l'avenir. Ci diru pu ñaar fukki simili le président Macky Sall don wax ak askanu Sénégal comme nim ko dan defé njexital at bu jot budé nak ñenn ñi japp nañ né xel nanguna kaddu yi président Macky Sall yëkëti ñeneen ñi nak di nak karlu limu waxul ci yenn ponk yi nga xamantene ñorna askan wi. Tagat yaram bak ba jibna dañu koy tambalé ak Ligue 1 suné wor mi gagné waye mu nga yek ci kangam mi Cheikh Tidiane Kobiss ni nañu la waaw ñu ngi lay fay ndey Coumba Diop deugala gannaaw biñu jéxalé manam djomélu journée wu championnat Ligue 1 bu Sénégal liñ ci japp moy ñaari équipe rek ñoo ci am ndam ci journée bobu mu nek GFC bi nga xamné dafa ñoo fekk ci fi ci Demba Diop dan fi ki nga xamne moy ñaari tali NGB ben bal ci dara ak sunu or bu Djourbel bi nga xamne ci deukam fele ci stade Elimenel Fall la dan ki nga xamne mom moy AS Douane ben bal ci dara taxna ba nga xamne Djourbel way yeg nañu ba nek ci ñenteli place bi ba ñu ngi fofu ba taxna sen ki len di tagat Dominique Mendy mom mu ngay rafetlu ci li nu mel ñu deglu Dominique Colli ci micro ki nga xamne moy Léopold Tamba tay xel dal la tay pour match tay bi lu ci kanam nak ken xamul wante tay nak ñu ngi gërëm wa Djourbel ñu ñëwé di japp sen équipe di gërëm joueur yi ñu nango choono pour mëna gagner décourager ñu ben yoon météo na metti na trop xamone ñu dina metti yalla def ñu jenn ci ñu ngi sant football rek suñu football suñu football ak suñu man man joueur lañu man lañu bëgg jël di koy sukkandiko di défar suñu équipe comme on dit en français on touche du bois loolu lañu ñaan yalla nak ñu ngi ñaan toujours bëgg nañu mu démé non bëgg nañu démé nonu ñu ngi ci yoon bobu ci yalla andé dina démé comme niñ ko bëgg waaw gannaaw Dominique Min Colli ci match bobu lé nga xamné ñom dañu daan AS Douane nak fu mu nekk ni dafa doré ak ay ndam wayé ñaari match nga ni ay défaite ci ay défaite lay manam djugé Léopold Tamba tal na micro ki len di tagat muy Karim Sega Diouf mbir yi xamné mo teunk football moy yalla manal may nga gagné man tam man nga tam nga def alors ken da du gagné comme ni yalla dafal tay tam ñukay sant nak lool ñu gel ñu lool moy li xamné moy ñett régler football bi nima gis match bi nak vraiment ñaari équipe yépp ci nak ci waref ci xalat ci xel ci xarañ ci waref tam vraiment ci walu football alors def nga ko ñun nak liñu manké tay moy vraiment dougal ball am joué nañu am nañu occasion am nañu aussi ay coup franc yo xamné vraiment yaakar nañ né alors won nañu ci dougal bi yalla dogaluko alors day gëm rek suñu borom loolu att tay ñu gëna alors vraiment tam di remercier vraiment équipe bi xamné moy équipe suñu wor biñu jakkalo ñom tam vraiment tam ñom war nañu seen man dañu defal wat ndax motax ñu andi xalé yu bari ci équipe bi effectif bi ñom ñepp les 70% yépp ñu ko mëna waxé alors ay xalé lañu ñu wax nak ci walu course fas yi ñi ci yëngu ñu ngi laaj ci hippodrome bu mengo ak jamono waaw deug la ndey Coumba Diop ni nga ko waxe non la ba legui manam li nga xamne hippodrome yi ci yoré ci dekk bi moy hippodrome yu yagg yi waye nak ci ñom hippodrome yu bess yi lañu bëgg ba mën ci organiser ay compétition yu reuy lolou nak ñom nak sen doléance ñu ko doon wax njitu réew mi feulé ci journée de l'élevage bi amone feulé ci Fatick ñu déglu ci ki yoré sen manam communication bu ki di maître Souleymane Diagne nek ci CNG bu course épique ñu déglu ko ci micro Thierno Daf suñu problème ñun course épique bi gëna ak bu solo moy hippodrome national manam hippodrome bo xamné dañ ci mëna organisé course yo xamné ci bolé fas yi joggé Ghana fas yi joggé Mali fas yi joggé Burkina Faso ndax Sénégal yagg na di jouer rôle bu am solo ci walu course hippique
Ghana, wa Mali, ñu ci bare seen pass ñu rawante fi lañ ko daan jënd ci. Donc loolu war nañu fexé ba mu delu ci waat. Deuxième problème bi moy li nga xam moy Paris Mutuel Urbain. Li nga xam ni moy Paris Mutuel ñun wa Côte d'Ivoire ñoo fexé ba mu am Sénégal. Ci année 85, 86 ba 87 bi muy commencé. Ñun ñoko dox tak suñuy billet bop dem discuter ak France Gallo ndax boba politique d'ajustement structurel bi mo taxone dem nañu ba araw dara dañ ko tejj mu jëlé boy dawal catégorie 4 parce que yam wa France Gallo wax ñu ni mën nañ leen autoriser pour ñuy parier ci coupe France mais à la condition que xaliss bi muy généré mo am ci lu am solo nga xam day del ci wat ci bourse bi lolu am na arrêté bu ñu jël depuis 2010 warna ko mëna wax ci digënté ñaari doléances yoy ñu xam def nañ ko muy hippodrome national ak financement bu pérenne. Waaw koku mo doon maître Souleymane Diagne yoré communication ci walu CNG bu course hippique dégon nga ci souf xumbay bi fofu waaw stade la non fa la ci Fatick la won waaw lan la won du won ci stade ndama ngay ci ay tribune la ah ay tribune ni ñu defal la waaw mom fa la waaw du ay tribune ay tribune mo ngay sadi mom tout temps day am ay jembe ak ay sabar mënu ci ñak cheikh tidiar gëwes ñu lay jaajeufal noné lañuy jallé ci ponk bi mujj ci xibaar yi li yene kay xey ñu ci and ak abdoulaye bob dalena ci am di and ak abdoulaye bob ci ponk mujj ci xibaar yi di ñaarelu xaj bi ben ponk lay doon tay li yene kay xeye abdoulaye bob lañu ci andal dalena ci am atum 2014 tago atum 2015 nuyo wal fajir koti jena ci ndortel atmi ci lañ jitro mi Macky Sall yekete kaddu amal discours jemale ko ci askan wi yene kab liñu xamal ne askan wi don xar lu bari ci discours am te Macky Sall waxu ci bokku na ci li di ciol coup d'etat bi ci fandi ci gambi te ku ne gambi ne kasamas bako ñaarel di réforme des institutions manam ciopite yañ ci wara indi Macky Sall waxu ci gindiwul askan wi ci mandam ndax jurom ñaari at lay don wala juromi at lenen du askan wi don xar ci discours Macky Sall dimbirum Arcelor Mittal ak Petrotim waye Macky Sall waxu ci yene kabi di sur quotidien dal di ko felu ne lu nekkat ne jonne di réforme des institutions ba ci dialogue politique manam waxtan bi ci géopolitique bi acte 3 de la décentralisation ak mbirum ofnak yene kabi ne yile pogn bokul ci discours Macky Sall yene kabi di direct info direct la def ba ca paleba di ñu xamal ne jitro bi Macky Sall jotna fa feussal jotna fa framfa ci ay projet jëm ci plan Sénégal émergent direct info amal ci taxaw setlu gis na ci jamono ji ñu toll Macky Sall ma ngay xalat élection président 2017 yene kabi di le soleil ne ci atum 2015 biñu ne jitro mi Macky Sall sobu na ci ay chantier yu bari lol te wute jëm ci plan Sénégal émergent ay kaddom ci bir yene kabi jitro mi Macky Sall jotna jajeufal ñi dox tank jamm ci Casamas yene kabi di le côté jene mangok jitro mi Macky Sall discours na jëmele ko ci plan Sénégal émergent ak yokute bi mu ne dina am ci bourse familiale le côté jende ñu xibar ne kenen ko amal discours am ci njextalu atmi di jitro ba won Abdoulaye Wade mi leral ci bir yene kabi ne PDS dina amal congrès jurom ñetti fan ci wéru août ci atum 2015 ngir wajal élection présidentielle 2017 Abdoulaye Wade ne yoyu le élection dara wara gu ci ne mën nañ ko amal 2015 wala 2017 wala mu doon 2019 Abdoulaye Wade ne dara lera gu ci bir yene kabi di wal fajir quotidien ARMP xeyna leral doxalinu marché public yi jital ARMP ne ay jafé jafé amna ci yoyu le marché ci yorin gu bon ak marché yu jaarul ci yoon jotna dout baram Dakar dem dik fenen fu jaarul ci yoon de hôpital général bu grand yo fessna lol ci rapport ARMP sangal kam fessna ci tout ba fess na ci yene kabi di l'observateur di ñu xamal ne ARMP sulina mbotu ñeek ci nguruk Macky Sall mu ñeel doxalin gu jaarul ci yoon jëm ci ay marché public ARMP nemeku jafé jafé ci ministère des finances ci njital Amadou Kane jafé jafé feñ ci ministère de la justice ci kilifté fu Aminata Touré jafé jafé feñ ci ministère de l'intérieur ci kilifté fu Mbaye Ndiaye ak lu tollu ci ñetti milliards ak lu tegg yamu joxé ci marché yama neex marché gré à gré ARMP yamu fa jotna fessel jafé jafé ci lonage ak Amadou Samba Kane yene kabi di la turbine feluko des ci rapport
rapport 2013 bu ARMP ak mbotiya tambalé souléku ci ngourouk Macky Sall ARMP jotna souli doxalin gu bon chalonaz souli doxalin gu jarul ci yon ci Dakar dem dik ministère des finances jarul ci yon hôpital général bu Grand Yoff ARMP ne doxul ci yon ba ci ministère de l'intérieur ak justice yene kabi di enquête ne enquête bangok ARMP amal na gestu mu ñël rapport 2012-2013 yene kabi ne ARMP delu wat na ci ngourouk soppi gawon ak mbotiya ci jotona souléku ci yorin gu bon ak doxalin gu bon jëm ci mbirum kom kom ministère de l'intérieur tak ci rip ministère de la justice tak ci rip lonas daldi tak rip ci rapport ARMP libération ne lu doy war mo tuké ci bilé rapport ARMP doré ko ci PCR bu ñaxar bu jënd ku pu nawétane njëgma tollu ci 600 000 francs ARMP gis né dépôt lak yoon lenen lu dépôt lak yoon té xew ci ministère de l'élevage di ab consultant gañ fa jël jox ko ab marché gu jëm ci walu dal mu ñël parking bu ministère de l'élevage doxalin gu jaarul ci yoon fën ci ministère de l'hydraulique lonas fess lol ci rapport ARMP ba ci hôpital régional bu Thiès tak na rip ci rapport ARMP Badara Mama Yassen meru rifisk bawon loxo ma nga ca wal fajir ko ti jankay dem ci tiwaaw ne fa la newon jital parti rewmi mom Idrissa Seck waye ci tiwaawon goge ki di Idrissa Seck jotufa gisek Serigne Abdoulaziz Si Al Amin yene kabi di le populaire degal ko ne gisewuñu Serigne Abdoulaziz Si Al Amin mujul dalal Idrissa Seck yene kabi daldi ci amal taxaw setlu ne ndax du jebalu bi Idrissa Seck def ci Touba don lu soketey Serigne Abdoulaziz Si Al Amin mujewu ko dalal ci tiwaawon yene kabi di las felu ko ma nga des ci tiwaawon ay kaddom ci bir yene kabi jital parti rewmi Idrissa Seck ma ngay leral ci bir yene kabi ne ki di Serigne Abdoulaziz Si Al Amin ngant la amone don lu soke mujewu ño gisse yene kabi li suñu lamb xey tan ballagey de jar jaram ci lamb ji yene kabi ne ballagey de defna lu tollu ci fukki at ci geeku lamb ji mom l'étoile de Mali Farah vidéo Mali Farah mom ballagey de danna modulo ballagey de danna tafagey ballagey de danna yekini ballagey de danna tyson ballagey de danta fatine suñu lamb ne li ci gëna doy war ci jar jaram ballagey de mo dan yekini moko deggalo mu ñal may len ma nop ma de len li xew ci 31 décembre fi ci Dakar buñu sukkandiko ci grand place yene kabi di ñu xibar ne guddik 31 décembre lu ne la ci Dakar tangon jeur Vivian ak Jolof band yengal ciosan xale jigen ñi woné sen bop doré ko ci cholmu gat ak cholmu yarax lol te sexy grand place ne li ci doy war ci gogule soirée 31 décembre amna ci ab ibadu ak murayam bu jek lol balax ma jolli mu daldi xus ci geew ga tambalé kaparñi ñafa newon jommi jomet ndax ibadu ba namu don fecce may laaj bilé ibadu ganaw 31 décembre ndax dina muré kom deet Abdoulaye Bob ci yene kay lañuy tagato li ñu amone yene yegg ko ci xibaar ci réalisation bi Cheikh Tidiane Gomis mo fa fété won ci régie bi Mame Sidy Diop fekko won ak Ramatoulaye Sall Diop jeur ngeen jëf ci ande be programme leeru jamono yalla mi borom jamm yalla ñu may ñu yëndo bu ci gu jamm jeur ngeen jëf